asalaamaaleykum wa rahmatulah waaw Cheikh Gueye borom chaîne Kocc Barma bu Lamp Fall sëñ Babacar Seck di président fédération Daayiratu Salaam bu Cheikh Oumy Mbacké Fallou Serigne Cheikh Oumy Mbacké Fallou moo bëggoon na waxtaan ak yéen tuuti ci taxawaayu màggal gi waa fédération bi day Serigne Cheikh Oumy Mbacké Fallou moo ko taxaloon depuis 2004 la ko taxawal mu boole taalibeem yëpp ñi nekk fii Sénégal ak diaspora bi ñoom ñëpp ñu ànd def benn say former fédération bi depuis 2004 fédération bi am na récépissé am nag ay objectifs yu bëree bëri mi ngi liggéey ci élevage di liggéey ci agriculture di liggéey ci maraîchage di liggéey ci commerce macha allah te sëñ bi am ci taxawaay lool di jàppale taalibe yi am na benn projet agri élevage ci wala ci Mbàkke Bari boo xam ne taalibe yi ñu ngi fay yëngatu te di ci gis seen bopp fii sax ci Ndakaaru rawatina ci Pikine Lansar fi nga xam ne fi la siège bi nekk taalibe yi ñu ngi fi nekk di def ay activités génératrices de revenus maanaam di nekk yëgg ci commerce di jaay ay café di def suukar di def ay sérigraphie di def élevage ak yeneen yoo xam ni taalibe yi maanaam ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax ci ndigali sëñ bi te sëñ bi itam di leen ci jàppale waa diaspora bi tamit muy Italie di Espagne balaa may jàll sax foofu maa ngi nuyoo jëwriñu diaspora bi ñu sëñ Ndoye Faye mi nga xam ne moo ne Italie di coordonner diaspora bi yëpp waaw Italie Espagne France Dubaï Brésil fu nekk moo ñoo taalibe sëñ Cheikh Oumy Mbacké ña nga fa te mooy coordonner lépp màggal gi tamit ba mu teeroo ñëpp dañu ànd lëkkaloo dox jëm ci waaw dox jëm ci ndax xam nga màggal goo gis di màggalu sëñ Touba taalibe yi ñoo koy màggal ñoo koy dox taalibe yi ñoo boole seeni ñaq dox jëm ci waa fédération bi coordonné lépp fii ci Sénégal ak ci diaspora bi taalibe am na taalibe yi ñoom seen taxawaay luñ ci def rek xeeb nañ ko lépp luñ ci def taalibe xeeb nañ ko gis nga fi mu ne kër gi ni mu bindoo nii Baay Faal yaa ngi fi Yaay Faal yaa ngi fi soxna yaa ngi fi ñëpp jox jàpp ci liggéey bi waaw sëñ bi tamit di coordonné nekk la personne morale de la fédération Daayiratu Salaam waaw di leen tàggat rawatina tout tànk yi lii nga xam ni maanaam presque liggéeyu traiteur la ndekki yi macha allah gis nga ko amul dara lu des lu ci pigeon di ginaar di xar lépp ak fruits yi am pagaay. bésu màggal gi gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad ñu ngi sant Serigne Touba di sant sunu buntu ci Serigne Touba muy sëñ Fallou yàlla ji Cheikh Oumy Mbacké yàlla na fi yàgg te wér waaw kon nag lii du suñuy wax mais waxu Serigne Touba la moo woote woon ci bésu demam bi ne nañu ñëw santale ko yàlla loolu nag sunu buntu ci Serigne Touba fii la ñuy béyee sunu waar ànd nañu ñun ñëpp ñëw bokk ak moom mbég mii mu ñu woo ne bu kenn am gileem ba yéem ko waaye bu kenn am ginaar it ba xeeb ko kon lu ci waay def rek bés bi faw xana njortam loolu la sëñ bi woote te sëñ bi bésam bu ñëw rek gàcceel ba weesu la preuve bu ren bi sunu borom dogal na mu tombek pandémie waaye gis nga nii ñu defee muy rénover yëf yi d'une manière vraiment plus moderne plus classique nga xam ne sëñ Touba manqué wul dara loo fa seet rek mu nga fa mu nga gis fa lu kawe sa njort kon sëñ Touba moo mel noonu sëñ Touba noo ci cappee sa loxo rek yaakaar nga ne yow rek yaa ko yëg waaye am na kenn ku ne pëndax ca biir kon nag ñun suñu wasila sëñ Cheikh Oumy bésam bu ñëw gàcceel na bi mu romb bu ren bii rek yàlla dogal na lii ñu gisandoo ñun ñëpp a ko teg bët boo paree nga filmer ko ci ndekki donc mu ngoog bàyyi faale na lool. salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di siyaar yéen mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi yéen ñi nekk ci diaspora bi ak yéen ñi nekk ci biir réew mi
di leen wax ne yéen a ngi fii tey ci kër Alaaji Serigne Cheikh Oumy Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Fadal ci Grand Magal de Touba 2021 ñu koy defee nag fii ci Ndaamaatu di leen wax ne nii la rek di ko Serigne Touba waxee dëgg la li jiitu njàngum alquran njàngum xasida sikkar def ay salaatu alal nabi ak ay astaghfirullah waaye bokk na ci tamit te am ci solo lool mooy xeet yi ngeen gis tey ñu taxaw ci seen kanam di def interview bi muy ay bernde ndax ak cant nag li ci jiitu mooy ak bernde te ni ko Serigne Saliou waxee yàlla nañ ko yàlla fayal bernde moom day mel ni tiitaru mbaa wanewu kon murid yi yëf yaa ngi nii yàlla nañ ko teewe ay déwén yu bari ñu ngi ci ànd ak suñu chef de cuisine Baxayda sëñ Modou Ndiaye nga xam ni tey lépp loo nga xam ni ci fédération Daayratul Salaam biir kër sëñ Cheikh Oumy Mbacké moo yor togg bi yor waañ yi yor lii def lii yëpp ngeen gis ci kaw table yi ak yi ne ci suuf ànd koog jigéenam ki nga xam ni moom tamit Ndéla Bey lépp tamit ci ñoom la ànd koog tamit ak sëñ Cheikh Niang nga xam ni lépp loo nga xam ni séddale moo ko yor fii tamit kon ñu ngi nuyu ñëpp rek di leen wax ni ngeen ko déggee noonu la demee yàlla nañ ko teewee ay déwén yu bari te ànd koog maam Cheikh Oumy Mbacké fii ba fa ñu jëm ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu tamit suñuy kilifa suñuy jëwriñ sëñ As Diouf papa Babacar Seck président fédération Daayratul Salaam suñu yaay booy soxna Daba Sarr di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di leen wax yàlla nañ ko teewee déwén yu bari salaamaaleykum wa rahmatullah wa rahmatullah taala wa barkatu maa ngi nuyu sunu jëwriñ sunu yaakaar muy Alaaji Cheikh Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal ñu ngi fii nag biir këram tey jii nag mu doon innovation goo xam ne yàgg nañ ko jëf sax wante tey desee raw ndax ba Serigne Touba maanaam nu nekk lañ ko war a taxawee tey ànd ko ak fédération Daayratul Salaam ak njabootu Serigne Cheikh Oumy Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal mu doon bés boo xam ne maanaam bés bu rafet la lii ngeen gis nii maanaam si xalaatu njaboot gi la soxna aji jiite ko ànd ko ak njabootu Serigne Cheikh Oumy Mbacké Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké bi yëpp di ñaan si barke Serigne Fallou yàlla na yàlla guddal fanam te may ko wér di ñaan di ziar tamit président fédération Daayratul Salaam muy sëñ Babacar Seck ak sëñ Ma Diop ak jëwriñu Baye Fall muy jëwriñu Omar Gueye moom moo doon wax nii léegi soxna Ndéla mu ngi nii toog sama ndax moo fa nekkal soxna Sila di ziar tamit soxna Sila di ko ñaanal yàlla suñu borom may ko wér di ziar bépp jëwriñ bu bokk si fédération Daayratul Salaam gis nañ ñëpp ñëw nañ kon yan nañ ko teewe ay at si barka Cheikhul Khadim El Hadj yow nag yow dañ lay bere ak cant ndax yow da ngaa bokk si kër gi ndax ban xamante ba léegi depuis Lamp Fall la nga taxawaay bu rafet te depuis boobu ba léegi kóllëre bi yaa ngi koy doxal te ñu bokk na biir kër sëñ Fallou ndax sëñ Massamba Diop mu sëñ Fallou mooy si sëriñ di rakk sëriñ Cheikh Oumy Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal mi kon sotti see def si la ndax ñoom dun kenn dun ñaar kenn lan kon yan site bii nga ubbi te bootu si Lamp Fall muy Kocc Barma yan na ko suñu borom ful ba nga am télévision bu yaatu na sa nijaay Alioune Thioune am ko suñ nga am bu mel noonu te mu doon sa njiglaay te fii nga tàmbale ne muy kër sëñ Fallou ba bu ñu demee ba si kanam dina xam lépp dëgg la kon yal na nu yàlla may gudd fan ak wér surtout biir ak biir ñu ngi sant moom daal bëgg na xol ba si seddee lu borom bëgg a wax